bismillah barke borom tuba auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen sama mbokku jullit yi ak sama mbokku taalibey murid yi maa leen di dénk ginnaaw sama bopp ñetti mbir yoo xam ne moo nekk ci way wi sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu wax: tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. addiya moo ci njëkk. bis bu ne war nañoo jël ci sun alal lum néew néew lum bari bari joxe ko ngir sëriñ tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu te koy nëbbu, ndax bokk na ci teggiinu joxe nga di ko nëbbu. saalisuha setru anil uyuni xawfa riyal mufdi li aybi diini. joxe day dàq lu bari ci ay ayib ci xol, ku koy saxal mën naa dem ba dootu dese benn ayib ci xolam ci kàttanu yàlla. wa man yuuqa shuxa nafsihi fa ulaika humul muflihun. li ñu war nag mooy buñ joxee sunu njaboot ak sunu bopp ba noppi door a jox sunub sëriñ. bokk na ci li ñu sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu digal ñuy bañ a joxe te fekk ñu yor benn bor. sopp nag ci ab xol lay nekk kenn mënu koo xam ku dul boroom, waaye dana yokk dana wàññiku. su ko defee ñu war a xam lu koy yokk ak lu koy wàññi. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu sunu boroom may na ko képp ku nar a texe danga ko sopp. wa yanxu bihi naxwi muhibbun wa muslimu muhammadun al muxtaaru muxzin wa mukrimu. waaye ñi nar a texe danañ rawante ci sopp ko. bokk na ci liy yokku sopp ko jàng xasiidaam yi ak waxtaane ko. su ko defee mbooleem jëf yu baax yi nag boo ci yéenee liggéeyal ko dana waral ak sopp ko. sopp sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu am na daraja lool fa yàlla sunu boroom tey ak ëllëg. nee na ku ko sopp bu ëllëgee xar kanamam day weex. yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. sopp sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu bu saxee ci xol boroom dootu mën a jëm ci lenn lu dul ak tànnam, te moom ak tànnam mooy gëm yàlla tey jëfe ndigalam àndi ceeg pëstéef. liggéeyal sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk yéen ñi ma sopp ak yéen ñi ma topp. liggéey bi nag ci pas-pas rekk la nekk, waaye la gën ca lañ koy liggéeyale mooy jàng xasiidaami ak alxuraanam ji, booleeg lépp looy def di ci fas tiyaaba ja di jëm ci moom. man alxaaji mbàkke xaadimul xadim xam naa bu wér ne kuy sax ci liggéeyal sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu ca nam ko tànne doo am benn gàllankoor ci àdduna ak ëllëg. waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu inna alladina saarau li xidmati fa lahumu diyaaru wastal janna. lii mooy ñett yi ma doon dénk sama bopp, di leen ko dénk. dee leen baaloonte xaq, tey sàkk sarax, tey saxal julli juróom ci mbooloo, tey bàyyi tooñ ak fayu. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin alhamdulillahi rabbil aalamiin. bismillah barke borom Tuubaa. assalaamu aleykum. maa ngi nuyu ñépp tey jéggalu ñépp, di leen dénk ragal yàlla ak jaamu yàlla. sunu borom nee na binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbudun maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yutcimuun wattaqullaha laallakum tuflihun. sunu borom daam loo xam ne xas na ko dogal ba noppi, muy ku ko dul jaamu du tàbbi àjjana. moo tax ñu war di jaamu yàlla bu wér. siiqa alladina tarakul ibaada li naari man lam yuti abaada. taiba man araada an yanxudama abramahu man dayfuhu lam yudama. kuy mooy sunu borom ci ay coono rekk lay sax, kuy jaamu yàlla tey mooy léeg-léeg mu am coona léeg-léeg du am coona. ku dul mooy yàlla wala mu taqoo tuub du am benn coona ci àdduna ci kàttanug yàlla sunu borom. sunu borom maa ngi tuub mbooleem lu ma mas a def wala ma di ko bëgg a def wala ma xalaat ko wala ma di ko bëgg a xalaat wala ma wax ko wala ma di ko bëgg a wax. di leen sàkk sarax tey joxe addiya
te koy saxal ngir jëmmi sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu. na ngeen am teggin ndax teggin mooy li nga xam ne lum àndul ñaawal ko, lum nekk rafetal ko. baraana nga gis kuy wut dara mu jafe lool te fekk da koo jaarewul ca bunt ba. lu ngeen di sàkku na ngeen ciy teey ndax sunu borom bind na lépp ba noppi. bu leen jàpp ne ku wutul ñàkk wala ku wut am, déedéet. léeg-léeg nga gis koo xam ne la muy liggéeye day metti lool te du tax mu am dara. léeg-léeg nga gis ku gorut yettut te lu mu bëgg am ko. bu leen jaay seen ngor. ngor mooy loolee sunu borom kóllëranteeg ñun daray àdduna bañ a tax ñu bàyyi ko, te mooy ñu jaamu ko. jaamu yàlla ginnaaw bu julli jàllee joxe moo ci gën a màgg. nañuy sax ci jàng alxuraan suñ kem kàttan donte juróomi isib la. ab murid nag war na ko lu muy def mu koy dëppaleeg bëggug sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu daana digle juróomi xisib ak fukki xisib ak fukki xisib ak juróom ak ñaar fukki xisib ak di wàcc ab kaamil bis bu set. dee leen jàng xasiida yi te ciy sàkku ngërëmul sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu. bu leen di digle te nekku leen ci. ataamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum. xuloo ak xeex ak jëw ak fen muridullaahi bu koy def lu mu wax ci ak murid des na. di leen balante xaq tey bañ a tudd nit fu mu nekkul, tey bañ a wax lu ngeen xamul. ñaar yooyu bàkkaar yu mag lañu yoo xam ne nit mën naa jëf lu bari ci lu baax gontu genn ngoon yàq lépp ci ñoom ñaar. xeex nag ak xuloo fajul dara. murid day muñ tey jéggale tey wax lum xam tey jëf lum man lum am bokk kook ay mbokkam ak i moroomam. maa ngi leen di baalu xaq tey sàkku ak ñaan ci yéen. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. bismillah barke borom Tuuba. bismillahi rahmaani rahim. assalaamu aleykum. yéen mbokk yi maa leen di nuyu lu bari lool te di leen ñaanal ngërëmul yàlla ak sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu. maa ngi ñaan yàlla mi tëlewul dara mu jagal leen yéen ñépp te saxal leen ci jëf lu baax te may leen jàmm. ginnaaw loolu maa ngi leen di dénk ngeen farluwaat ci jëf lu baax seen kem kàttan. wargabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma alxayaati walaw suwayatan faxat li yacmalu saalixatan tanfacuhum in xafalu. ñi faatu liñ gën a sopp fa ñu nekk mooy delluwaat àdduna ngir mën a jëf lu baax. am na ñaar yoo xam ne tey ci laa bëgg a waxtaan ak yéen, muy tuub ak yéene aw yiw. tuub mooy dellu ci yàlla ànd ko toroxlu. loolu ku koy saxal doo am benn gàllankoor te say noon danañ naagu ci yow. ilallaahi ltaji'u bi tawba yay as idaakum minkumu bi xayba. ku ko man dangay am waxtu tuub wu wér donte jamono jépp daa war a doon jamonoy tuub. tuub nag daa war di ànd ak astaxfirullah al azim. am na qasida gu ñuy wax at tawbatu nasuux. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu moo ko def. indi na ca loo xam ne néexuta weesu ci tuub. moom it ku ko mën a saxal waxtu julli wu nekk dana am njariñ lool. su ko defee ci tuub lañuy mën a yéene jiwu nag jëf ju rëy la joo xam ne ñu bari xamuñu ko ndax mel na ne du jëfi boroom ayib. nañu yéene jullit yépp li ñu yéene sunu bopp ngir yàlla. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na ku bëggal mbokkam lam bëggal boppam sunu boroom gërëm ko. man xabba lil aqi alladi yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabb. dee leen yéene ñëpp jàmm ndax sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu nee na yéene ñëpp jàmm taxul ñëpp am jàmm waaye yow danga am jàmm. koo xam ne saa su mbokkum jullit amee lor mu bég kooku ak njullitam dese naa mat. fi mu ne nii ñëpp maase nañ xam gàttuk fan yi ak wéréd yi te loolu lépp li muy xamle mooy mujjug jamono. mujjug jamono nag ku ci nekk war a góorgóorlu. nañuy góorgóorloo mooy farluwaat bu baax ci alxuraan ak xasiida.
maa ngi ñaan sunu borom mi dara tëwul tem xam lépp mu jéggal mboolem jullit yi ak murid yi, yërëm leen, saxal leen ci jëf ndigal bàyyi tere. jëf ay ndigal daal laay digal murid yi, bàyyi lu bon daal laa bëggal murid yi. yal nañu yàlla àtte ñun ci yërmandeem, yal nañu yàlla dolli ay may yu ñu yéem. di leen saxal laa biire tey yërëm xale, tey wegi mag, tey sàkk yu bàyyi la jël. seeni moroom dee leen béral na yéenayam, tey dimbalante ci njariñ ak xam-xam. murid du tooñ, murid du jëf lenn lu bon, murid du wax lu bon, du réew bay sàggan. murid dafay nangoo liggéey tey jaamu sunu boroom bi nit ñu baax ñiy jaamu. murid dafay nangoo liggéey tey jaamu sunu boroom bi nit ñu baax ñiy jaamu. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil